asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen ak jàmm coow lu rëy de moom moo juddu ginnaaw nañ doon nemmeekoo lépp lu jublu ci wàllu parrainage yi fële nga xam ne moom mooy ca conseil constitutionnel autolikaay bii di si quotidien di ñu xamal ne pourtant de lii nga xam ne moom moo jublu ci wàllu parrainage mi nga xam ne ci atum 2018 laata ñu doon amal élection présidentielle bu atum 2019 lañ ko fi taxawaloon ñu bëri nag ñoom ñoo gisoon ne lu yees la loo xam ne day gën a dëggal lépp lu jublu ci wàllu démocratie wante dafa mel ni ne tey jii système de parrainage citoyen boobu de am na ay candidats yu bëri yoo xam ne daal dinay rëq seen digg autolikaay bii di si quotidien nañu juróomi at ginnaaw élection présidentielle bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru février ba atum 2019 li ñu gis ci ay contestation ci atum ren loolu moom dafa mel ni ne musu fee am ndaxte autolikaay bii di Sud Quotidien bi ngi ñuy xamal ne ci lu tolloog ñaar fukk ak juróom-ñetti candidat yoo xam ne nag ñoom fu mu nekk nii dañoo war a dellu si waat ci ñaareelu wërngal bi ñoom la ñu bëgg sax moom mooy ne seen parrain yooyu nga xam ne dañu leen a seppi ñu delloowaat leen ci nu mu gën a gaawee ñu ne déet ni waaye autolikaay bii di Sud Quotidien ñu xamal ne am na ci lu tolloog juróom-ñaari candidat yoo xam ne ñoom seen fichier yi sax mënuñu koo liñatu ñoom de la ñu bëgg moom mooy ñu daal di dugal benn recours ngir ñu liñatu nag lan moo waral seen fichier yooyu kenn mënu ko liñatu autolikaay bii di Sud Quotidien ba léegi ci mbir bi ni mel daal dina ciy seq waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy Déthié Faye bokk ci pôle des non alignés moom mu gis ne conseil constitutionnel dafa war a fësal ay kàddoom wax lan la non identifié dans le fichier électoral di signifier loolu mooy lan ndaxte dañoo gis ne candidat yu bëri ñu ngi ñaxtu ci li ni mel ki nga xam ne moom mooy Ndiaga Sylla moom it seq waxtaan ak suñu naataango autolikaay bii di Sud Quotidien te nekk expert électoral moom mu daal di gis ne coppite yi nga xam ne moom la ñu indi ci wàllu système de parrainage bi te ñu bëri doon ko rafetlu dafa mel ni nag ne tey jii de moom moo yóbbu ay candidat yu bëri te it loolu day am gàllankoor ci nañuy amalee élection yi fii nga xam ne moom mooy ci suñu biir réew ci biir autolikaay bii di point actu suñu naataango yi sax seq nañu ak ñenn ñoo xam ne dañoo bokk ci biir société civile nekk tamit ay expert électoral ku ci mel ni Babacar Fall bu GRADEC moom mu daal di gis ne ak coow lii nga xam ne nag moom moo juddu ginnaaw ba ñu nemmee ko lépp lu jublu ci wàllu parrainage yi loolu de suñu maytuwulee mën na fee indi fitna mu Ndiaye Cissé daal di gis ne saa su ne moom dañuy faral di nemmeeku ne laata élection di am dañuy gis ne dina bëri ay coow wante coow yooyu yëpp nag du tax daal ba fu mu nekk nii bu élection yi amee ki ñu gagné daal di félicité ki nga xam ne nag moom moo gagné wante ki nga xam ne moom mooy Moundiaye Cissé daal dina ci yokk di ñaan ngir bañ rek coow li nga xam ne moom moo fi nekk nii daal di mujjee ci fitna wante loolu ngir mu daal di am faw kuréel yu mel ni DGE ak DAF ñoom daal di def seen liggéey ci ni mu waree ba pare daal di tëddee njaaxaanaay loolu kon di firndeel ne ku ci mel ni Moundiaye Cissé ak Babacar Fall ñoom coow li nga xam ne moom moo am jëmale ko ci wàllu fichier bi bëgg nañu ci ni mu gën a gaawee ñu daal di koy ndar keppe ndaxte loolu bëgguñu mu daal di fii indi fitna ñaxtu yi kay moom fu mu nekk ni bëri na autolikaay bii di Le Quotidien sax mi ngi ciy dellu si waat ndaxte ñaar fukk ak juróom-ñetti candidat ñoom daal dinañuy déposer benn recours ngir fexe rek ba seen parrain yi nga xam ne dañ leen ko gàntal ñu daal di leen koy dugalal ci ni mu waree autolikaay bii di L'Observateur ne kon mën nañu wax ne tension am na ci wàllu fichier bi te it xeex gu tar moom moo nar a am nag ci diggante candidat yi ngir rek bëgg ñu daal di valider lépp lu jublu ci seen wàllu parrainage autolikaay bii di Direct News moom la muy laajte moom mooy ci diggante Sénat DGE ak conseil constitutionnel kan moo ci yore nag fichier bu baax bi tey jii la ñuy tàmbale nag ñaareelu wërngal bi loolu autolikaay bii di Vox Populi di xamle ne tirage au sort nga ñu defoon sa njëlbeen boobu rek la ñuy daal di wëyal loolu kon di firndeel ne bëgg-bëggu ki nga xam ne de moom mooy Abdourahmane Diouf mi bëggoon ñu daal di taxawalaat beneen tirage loolu de dañu ko mujjee dàq loolu la ñu autolikaay bi di bés bi le jour di xamale ci lu jublu nag ci nañu lignato ay parrain wu ki nga xam ne de moom mooy Bassirou Diomaye Faye autolikaay bi di yor bi moom moo ci waxtaan ak benn groupe d'experts ñoom nag la ñu gis moom mooy ne dañoo jalgati li nga xam ne kon moom mooy données de parrainage bu Bassirou Diomaye Faye ndaxte bëri na ay rëq-rëq yoo xam ne daal dañ ko cee nemmeeku wante autolikaay bii di critique la mu gis ci coow loolu yëpp moom mooy ne tey jii su fekkente ne ay doublon am na ki parrain fictif ak tamit clé USB yoo xam ne kenn mënu kaa lignatu l'opposition bi ñoom de nañu xam ne luy njiig ñoom ñooy njaak ndaxte ñoom ñoo deful vérification yi war ñu wax ak autolikaay bii di Libération ci ab mbuxum ci wàllu suuf gu ñu nemmeeku fële nga xam ne kon moom mooy ci diwaanu Thiès maire bu Chérif Lo mii di Ousmane Sarr daal dinañu koy teg loxo ñi ko teg loxo moom mooy section de recherche bu Thiès moom dafa daal di jaay ay suuf su bëri soo xam ne nag war woon def li ni mel autolikaay bii di Libération ne ay téeméeri suuf sax la daal di jaay ci gox bi nga xam ne moom mooy Thiawoune Bambara moom ak ñi nga xam ne ñoom ñoo doon def ñaawteef googu daal dinañu leen yóbbu ci kanamu procureur de Thiès tey jii la ñuy xam fan la wànnente di mujjee ak i gëtëm ñu jeexale ko wàllu tàggat yaram démb suñu gaynde yi nag ñu ngi doon def ab tàggatoo ak seeni supporters yi loolu moo taxoon ñu amal ab jongante xarito ak waa Niger suñu gaynde yi nag ñoom ñoo am ndam benn bal ci dara wante stade yéeni kaay dafa mel ni daal ne match boobu na mu buggee woon mu demee daal demeewul noonu autolikaay bii di Record ne Formose sax moom moo tax ba tàggatoo bi sax daal di saf dara autolikaay bii di Les Échos ne nag suñu gaynde yi démb de moom xar kanam gi nga xam ne moom la ñu daal di wane tey na xel torop lii ma nekkoon autolikaay yi li gën a fës si biir autolikaay yi ñu leen di ñaanal njeexte lu bës ak jàmm